nga ko bëgg a wutal jëkkër. fekkee bëgg na. incha allah ñu dem ci Farba Ngom ak Tailleur tey jii la ñuy génn fa ñu nekk ca kaso ba dem jàkkaar jowaat ak enquêteurs yi ci beneen dossier bu soxal xaalis bi nga xam ne jàpp nañu ni mi ngi noonu jàpp nañu ni dañ ko war a lijjantiwaat moo tax bi ñu xëyee ñu baree bari daal ni mauvaise nouvelle pour ñaar ñii ndax foog nañu moom bu ñu génnee xëy na lu soxal seen dossier la waaye Assane daal ci li ñu xam mooy ci yeneen dossier moo leen yóbbu ci kanamu enquêteurs yi tey. waaw am na solo soxna bu gaa yi ñu naan yeneen dossier rek mais dossier la rek pour lijjanti rek xam nga bu fekkee ni yàlla dafa dogal ñoom ñoo yoroon réew mi wala bokkoon nañ ci am ay tuuma yoo xamante ni jóg na dal ci seen kaw dañuy continuer di saytu dossier yooyu rek si saytum dossier moom lañ nekk yoon nag ni muy doxee moom bokkut ak ñun ni ñuy doxee. te it lii ak sant yàlla la ndax it bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bëgg nañ lii am. yow ndax man bëgguma di jàpp ñuy jàpp nit léegi dugal ko ci kaso bi maanaam di enquête bu yéex doonte teg ko ci yoon sax dana jur mu yàgg mais su yàggee rek duñ mën a xam. kon nag nit boo nee koo kirtim ndax laataa lii ñi jàpp ñi saytu nañ ba xam liñ leen di toppe ba am ci ay ñaata ñu leen jàpp. waaw ñoom ñi ñuy jàpp xamoon nañ ko. non ñooñu moom wóoruma mais ñi leen jàpp moom. xamoon nañ teg nañ ci lu leer li tax ñu jàpp leen. d'accord kon nag bu ñëwee ne daanaka affaire yi mënut a yàgg. ok kon nag lii bu fekkee ne am na lu ci doon lekk ñu woo leen. noonu lay demee. d'accord nañ leen lijjanti sa lee ba pare bu ma sañoon moo gën. lijjanti lee. dañ leen jàppee woon. léegi néewoo réglé nañ ko ba mu leer. waaw mais àttee guñ leen ci. waaw xam nga dossier bu nekkee instruction. beneen feeñaat dañ la ci déglu. bii nekkul instruction. parce que am na keneen ku ñu déglu sa borom 6 millions. ko jëloon sa 6 millions ku dem kër. dégg naa génnewaat nañ ko fi. dem dégluwaat ko ci beneen dossier. waaw ndax xam nga dossier bee ñun dañoo yoreel xaalis te mënuñoo fay kooku moom mën nga koo ginnaaw mënaguñoo fay mën nga koo jël. yow baal nga ko sa 6 millions nga waxoon. man baaluma ko de voilà léegi nag. ñi nga xamante ni jàpp nañu leen ndax lan exemple kii que dañ koo jàpp lu tax ñu jàpp ko ab terrain la jaayoon ñu jàpp ko ci terrain bi lijjantil terrain bi ba mu féete boor nga ne ko kat seetal nañu léegi leer na fay nga terrain bi jeex na waaye nag ubbiwaat nañ beneen dossier beneen a ngi nii loolu daal xam naa ne du ma leen jàngal nag ni ñuy liggéeyee ñoom yoon. waaw nag kii avocat bi Doudou Ndoye Doudou Ndoye anam. dama koo gis man li ma gën a lu ma gën a jaaxal loolu ci la. mooy avocat yi Farba Ngom yi lan moo tax duñ génn di ñuy wax mbir mi fi mu toll ak li si ne. avocat yi Tailleur mi noonu avocat yi Lat Diop. duñ génn. man mosuma dégg avocat yi Lat Diop génn te avocat yi Lat Diop dañu war a génn kii wax ñu mais dañuy jël dara rek sànni ci internet bi ñun ñu jël loolu naan Lat Diop lii Lat Diop lee mais ñoom nañuy génn ñoom lañ fay ñu ñuy leeralal li xew. waaw léegi maître Doudou Ndoye ak maître ñoom laa nañuy génn ñoom lañ fay nañuy génn di ñu leeralal li xew ñu ngi ni pat di diglu affaire bi bu fekkee dañ ci mënu dara ñu bàyyee ñu ko ñu jox ñu ko. yéen ñun avocat yi. yéen chroniqueur yi. ñu dem jàngi avocat. non xanaa kay. kala dégg ko. maanaam na avocat yi démissionné. jox leen dossier bi. waaw moo tax ñuy leeral askan bi ngeen tànkal waa réew mi ne. ñoom moom mi ngi ci dossier yi. waaw dégg nañ nañ ñu bàyyi ñu tànkal réew mi. moom mi ngi ci dossier yi moom déggoo ko. koo ko laaj. koo ko laaj. Tailleur ak kii gis naa ko pourtant gis naa ko de nit naa ko. moom mi ngi ci dossier yi. ma nga feneen. non damaa bëgg daal yow bu avocat yi nelawee. non damaa bëgg. xam nga loo bëgg. non sooy xam nga lu dul yoon xam nga lu dul yoon. yow ñu tëj nit. non mais Assane yow mooy yow sa xalaat mais yoon. non man laa wax de man. sama côté laa waxuma wax yoon dama ne lu dul yoon. ñu jël nit tëj ko mu am ay avocat yow nga toog di ko tubayul. tubay mooy. maam di ko faral di ko kaasal te doo avocat xamoo dossier bi mosoo koo téem ay avocat ñu leen di fay ñu lànk bañ see communiqué nga si communiqué man de du ma ko defati. doo ko def. koo fi indeeti nii. sama yoon nekkut sa la sa des ndax avocat yi waxuñu ma ko avocat yi léegi ñoo mën a génn def conférence de presse ma sukkandiku ci avocat yi ni nañ bàyyi jàmbur wala nañ nangam nañ nangam. loolu da ngay tataf. bu dul loolu sama yoon nekkut. da ngay jàppandu rek di dem. comme ça exemple laa wax. waaw xam naa li nga wax de. yow il faut avocat yi génn wax. waaw wax ni dossier bi fii la toll. nga jàpp ci ma mën a jàpp si ñu avocat yi lañ wax bu fekkee dafa jar ma ànd ak moom
soutenir ko mu ànd ak ñoom soutenir ko bu fekkee dafa jar ma nappaaje ko ma nappaaje ko waaw ndax avocat yi léegi laay diglu waaye nag dégg benn waaye wax léegi ma sukkandiku ci waajoo ji di wax duutuma ko def du ma ko defal kenn d'accord ku nekk si kaso bi ngir loolu yow ba nga xam ne da nga fa yàgg avocat yi ñu fay nañu génn di leen leeralal avocat yi ñuy fay de mbir wax la moom avocat yi ñuy fay waaw ñi ñuy fay si nañu génn di wax kuñ fayut sa yoon nekku si jërëjëf adel mesre alaaji dañuy génn naam moo tax sànq bi ñu kii mu ne dañuy génn mu ni ma déedéet ma ne ko dañoo déggoo waaye génn la maanaam dañuy génn prison dem jàkkaarloo waat ak enquêteurs yi waaye nag li doy waar nee nañu di ci dossier bi ci beneen la kon gars yi bari nañu dossier waaw xam nga asante li muy wax ci avocat yi avocat yi le fait que yow déggoo leen tañ leen di fay rek moo waral wan ne la la ñuy liggéey ci suuf mooy génne client ma pas communication bi nii ci kaw communication bi ci kaw xam nañ ni doxut parce que loolu daanaka pareen saay politique rek lay doon boo seetee ba léegi am na avocat boo xamante ni bi Farba jël na ko te active wut doxut maanaam kii wut lu waral loolu moo lay wan ne la pour loo ci politiser def xam naa ni yombut moo la war a wan ne la am na mën na am nag yeneen négocier yu ñuy def ci suuf xam nga waxoon nañ la fi ne la Farba dugal na nangam mi nga dugalaat nangam yooyu yëpp avocat yi ñooy liggéey yenn yi di wax naka la war a doxalee ñi ngi jéem a liggéey pour xool nu ñuy def pour seen client ak génn mais loolu du lu ñuy communiquer ci kaw maanaam liggéey la boo xamante ne bi liggéeyu suuf la comprendre nga loolu tamit daf la war a jox ne la li tax loolu am boobu ba nëgë ni moo lay wan ne la ñi leen téewuñu leen ci seen bànneexu bakkan comprendre nga léeg-léeg nag danañ def lenn par yenn saa yi avocat yi dinañ liggéey fii mais ne la activer chroniqueurs yi ñu jéem a wax ñoom mais ñun mënuñoo wax nga mooy waral par yenn saa yi ngay jekki-jekki dégg ci plateau yi kenn jóg daan ne diw la diw mais nañ kii parce que lii ak lii loolu lu ñu leen di jox la pour ñu wax ko pour ñu bañ a fàtte yëf yi mais avocat yi fekk na ñoom xam nañ ni liñ kii ni mënuñoo wax waaye nañ def loolu pour indiwaat turu waa ji ci pénc mi pour jéem a def yenn yooyu mais la fekk ñii ni Thiel moom te daawul demee noonu waaw ñii ni Thiel xam nga maître Diouf mu sa jël dossier di noppi maître Diouf moo lay wan rek ne la lañ ko téewee xam nga Farba ni ñu leen téewee boo seetee procédure bi ni ñu def xam procédure bi ñëpp seexoon nañ sax yëf yi yeex na c'est parce que gars yi paraxee wuñ ci dara déedéet parce que xam nañ ni kuñ ci neex xas ba ne la nuus doo rëcc parce que sàmmonte nañu ak sa lépp loolu mooy li nga xam mooy gis nga àddina nit mën na nekk ci ndëngte mën na nekk ci lu ne mais par yenn saa yi da nga war a xam bu yëf yi jeexee nga xam ni jeex na waaw yow àddina bu jeexee rek nga xam ni jeex bu jeexee da nga war a xam ni yëf yi jeex na xam ni yëf yi jeex na loolu c'est très important par exemple